asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Pape Malick Diagne nekk fii en France di wax ne Wally Seck nekkewul dara Sénégal lu dul di promouvoir góor jigéen ñi na Sénégal yépp jël seen responsabilité asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Omar Diop ànd sàmm jikko yi coordinateur Thiès ñu wax ni Wally Seck day promouvoir ngóor jigéen acte yi mu def ci ginnaaw yëpp xam nañ ko def na ko fi bu benn bis ba tubaab yi jël ko di ko jël benn saagam boobu di ko nduróoleeg sëriñ bi loolu muy def nag ba ndooni islam yi di ci jaar di promouvoir ngóor jigéen na ko arrêté ñoo ngi xaar nag plaintam ñoo ngi koy xaar bu baax. ñëpp di la félicité nga bëgg a bañ lu mel noonu yor nga fi saabu jigéen da ngay sol ay daalu jigéen góor jigéen yi dina may xaalis nga bëgg a weddi ni yow doo ànd ak góor jigéen yi. Wally Seck xam nga lu ñu la bëgg a xamal fii góor jigéen du fi am baat te du fi mas a am baat bu fekkee nag dafa am looy yónnee nit ñi bay boo nga waajal ñun ñëpp te xam ne ni kon du yomb ci yow du yomb ci kenn ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo lay jàppale lu leer lañ lay wax foofu laay yem ak yow nag. te du yomb maa ngi lay jaajëfal bu baax. man la Moustapha Gueye membre mouvement Nittu Dëgg membre ànd sàmm jikko yi di wax ne Wally Seck il faut nga arrêter quoi parce que lii nii jëmul sax fu bon waxuma la fii Sénégal fii dëkk bu nga xam ne dëkk bu baax la dëkk bii nii ni nga ko fekkee noonu nga ko mën a bàyyee amul lenn loo fi ñëw pour jéem ko incarner ci wàllum góor jigéen seetlu nañ la bu baax a baax depuis 2016. boobu ba léegi yaa ngi ci jéem a promouvoir di jéem a yàq booy ndaw yi te loolu noonu rafet lu muñ ko benn yoon te ñun mouvement Nittu Dëgg ànd sàmm jikko yi dinañ ci dox wax ci ba yow foo bëgg ñu dem ci amul lenn lu ñu lay ragalee nag ay citation directe ak indirecte ak yëpp lañ boole yamale bàyyi di promouvoir góor jigéen Wally Seck Sénégal say moroom new ñu fi xale bu ndaw nga da nga war a nekk ci li nga war a nekk nga bañook suñu Sénégal gii nii anti valeur dëgg mooy Wally Seck waaw salaamaaleykum. salaamaaleykum mbokk sénégalais dana soma la bu mouvement Nittu Dëgg bu ànd sàmm jikko yi juste dama leen bëgg defal benn rappel rek si ngóor si ñu naan Wally Seck nee na moom mosul lekk xaalis góor jigéen ñu dem vaar xool Wally Seck yow lañu fi gis nga nekk en plein concert États-Unis Pambaay di la may xaalis Wally Seck yow lañu gisaat nga defaat concert encore am zozo xaw ma di la mayaat xaalis yow nga Wally Seck yow nga ne mosoo lekk xaalis góor jigéen te Wally Seck yow ñoo yëpp quoi yow nga yëpp sénégalais yi Wally Seck ñun lay wax ñun waa ànd sàmm jikko yi ruux nga siiru nag ruux nga siiru te di la xamal leen lépp loo taaje woon ñu wëlay ko yow fi nga sol saabu jigéen ñoo déedéet waaye nga sol fi yëre jigéen yor am mbaal yooyu te Wally Seck yow anti valeur nga te ñun doo suñu reyukaay il faut il est temps nga arrêté quoi ba le pire di ñëw wasalaam. Moustapha Loum Serigne Sénégal moom mouvement Nittu Dëgg ak mouvement ànd sàmm jikko yi te dañ ñëw nag di wax ak Wally Seck ci benn phénomène muy problème mu góor jigéen ñi yi nga xam ne ni moom ci la nekk di ko promouvoir lu tax ñu ne moom moo koy promouvoir yonent bi moo ñu jàngal loolu ba ñu xam ne moom da koy promouvoir ndax yonent bi moo ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum képp kuy nuru lu ay nit ci ñooñu nga bokk. kon Wally Seck mënuñu ko génnee ci ñi nga xam ne dañuy promouvoir góor jigéen ñu koy wax nag ne ko loolu muy promouvoir mooy li nga xam ne bàyyi may sax dañ ko rus a def kenn mësta gis fas ak fas di sëy kenn mësul gis mbaam ak mbaam di sëy kenn mënta gis dara li ñu xam ñun mooy inna tuyura ala ashkaliha taqaw picc bu nekk picc bi mu bokkal askan lay àndal kon li ñu jàngal ne moom day promouvoir góor jigéen yonent bi balaa ñoo dee ñu naan dañ koy soxoree koo xam ne li mu am bëggoo ko am li mu mel bëggoo sa doom mel ko li muy def seetaanoo ko suivroo ko bëggoo sa doom def ko mais kooku mënoo koo ñi ndax nit boo koy ñee dañ ne boo koy soxoree day fekk sax li mu nekk nga bëgg ko ndax alxasadu huwa tamanni zawalu ni'am anil mahsud soxor mooy kay ngay mbébét sax am li nit ki am nga am ko di ko wëlis di ko soxore kon nañu arrêté balaa maa dee tamit mu naan ay man taalibe Sëñ Tuubaa laa taalibe nangam doo taalibe kenn
taalibe seytaane nga loolu lañ lay wax mu leer ndax sëñ Tuubaa dana yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulum istaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibul majalis shaqaawa loolu noonu bu dee taalibe Sëriñ Tuubaa nga demal ci bayti tazawadu sixaar nga xool lan la Sëriñ Tuubaa jàngal ndaw ñi yow ñi nga yem ci joxe nga ay citation directe dinañ la wax ne la di nga dégg lu gën a pire lu tax nga joxe citation directe góor jigéen nga ngay bañ yaay promouvoir góor jigéen ngay bañ di nga ko dégg di nga ko déggati pare pour ñun ñëpp ñu aménager ñu Rebeuss ndax pare nañ pour wax la li nga xam ne nii moom ngay def te ñu sib ko oui loolu moom na nga ko xam méegul seen sax ñu taxaw fii naan la yow ay promouvoir o góor jigéen ren bu ñu fontoo am na yoo xamante ne nii yooyu taxawuñ bu la yàlla teralee yàlla suturaal la yemal ci li la yàlla teral te suturaal la ci nit ñi respecté la sa papa wéy na ba dee kenn waxu ko góor jigéen nga Youssou Ndour wéy na ba màgget kenn waxu ko góor jigéen nga kon suñ lay wax góor jigéen nga yaa koy promouvoir am na lu tax kon xolaatal sa bopp yaa ngeen jëf lu ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي asalaamaaleykum mbokki Sénégal seen mbokk la seen xarit seen dong Baye Cheikh Mbodj Alquran bu mouvement Nitu Dëgg ànd sàmm jikko yi mbokk yi jëmm jii di Wally Seck dafa jóg teew na dafay xeex ak ñi nga xam ne ñooy xeex mbon ci réew bi jublu ci nag dooleel loolu nga xam ni mooy ak ngóor jigéen li nga xam ni moom lañ koy jiiñ muy ak ndëmm te muy soccoo yeelu liir saa su ne mu wax ne képp koo xam ne jógati nga rek wax ko baat bii dina la woo fële mu woo ci yoon mbokk yi bu leen fàtte ni fan yii ñu génn rek comité bii nga xam ne ñoom ñooy comité LGBT yi dugal nañ lu tolloog 2 milliards ci xaalis fii ci Sénégal jubluwaay bi mooy lan jubluwaay bi mooy ñu fexe ba xeex ak ñi nga xam ne ñooy xeex mbon financement yooyu ak xaalis boobu nga xam ne dugg si na ci réew mi nag jëmm jii di Wally Seck dafa bëgg nu mu ci jote dafa aw ci yoonu jot wàllam ci xaalis boobu loolu moo tax muy tudd ñi nga xam ni ñoom ñooy xeex mbon di leen attaquer directement pour mën a jot wàllam ci xaalis boobu loolu nag bu fekkente ne daf ko bëgg a def na xam ne mu ngi aw yoonu tuumaal mboolem kuy sénégalais wala woo ci justice citation directe mboolem kuy sénégalais mu tàmbalee ko nag tey ci oustaz Makhtar Sarr ñu wax ni ko du fa yem ndax Wally Seck ñun sénégalais yi dañoo wax ni yow yaay ki nga xam ne yaay promouvoir yaay dooleel maanaam yaay siiwal mbiri góor jigéen fii ci réew mi ku topp sa doxalin topp say jëf topp say wax dina xam ni yow mi ci loolu rek ngay dox suba ngoon guddi bëccëg asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di am lu ñu naqari trop ci jëfinu Wally Seck moom mi nga xam ne nee na day porter plainte oustaz Makhtar Sarr te oustaz Makhtar Sarr li mu wax la ñëpp wax képp kuy niru lu ay nit ci ñoom nga bokk te képp ku ne xam ne Wally Seck day promouvoir LGBT même su fekkee moom ci boppam du moom waaye mu ngi leen di may doole di leen publicitéel di leen yóbbu sur scène ñu koy may xaalis te loolu ñëpp teg nañ ci seen bët te Wally porteur de voix la te porteur de voix lépp lu mu def pour promouvoir dara rek am na ci responsabilité ku niru nu ay nit nag ci ñoom nga bokk. bisimilah salaamaaleykum ñu ngi nuyu mbokk sénégalais yëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna di wax ne man Mame Thierno bokk ci ànd sàmm jikko yi ku ne xam na ne kenn ku bokk ci ñuy Oustaz Makhtar Seck Wally Seck da ko porter plainte ci taxawaay bi nga xamante ne moom la am te ñëpp di ko ñaawlu képp kuy jullit képp ku bëgg lu baax di ko ñaawlu Sénégal mu ne kenn du ko fi waxee waaw ñun nag ñoo koy xamal ne yow Wally Seck yow yaay promouvoir góor jigéen fii ci Sénégal te dañ ne képp koo xamante ne yaa ngi ndurul aw ci ñoom nga bokk te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom da ko wàcc ci àdduna pour mu yeesal jikko yu baax yi te ku ne xam na ne jikko yu baax bokkul ci maanaam dooleel góor jigéen te yow ci loolu nga nekk yow Wally Seck kon ñu ngi lay wax ne yow Wally Seck yaay dooleel góor jigéen fii ci Sénégal waaw ñun ñëpp nañ àndandoo def ko wan ko ne ñun ragaluñ kenn suñ borom rek lañ ragal. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi leen nuyu ñëpp di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di wax rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm waaw dafa am luñ dégg lu ñu naqari oustaz Makhtar Sarr Wally Seck da kaa plainte Wally na defar plainte yu bëri xam ne dina plainte ñëpp
Wally Seck mu koy neex mu koy naqari moo fi nekk ci Sénégal di dooleel góor jigéen ñi dafa leer bu fekkee loolu lay bañ dëgg ji ko wax dina plainte ñëpp ñun nag ñu ngi soutenir Oustaz Makhtar Sarr di ko jàppale di nga xam ne buy wuy ji du bàyyi benn membre mouvement nitu dëgg ak benn membre mouvement ànd sàmm jikko yi di ko xam ne yow Wally Seck billahi lazi fekk ñi ngi si àdduna fii góor Sénégal góor jigéen dafa am baat ñi ngi jégalu ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mouvement nit dëgg ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di wax ne seen mbokk Tambet la donc tey ñu amoon benn vidéo bu ndaw rek bu ñu bëggoon a def ci suñu waajooju nga xam ne ni damay bañ a tudd sax turam donc moom mu ne dafay plainte ki nga xam ne ni moom mooy membre ànd sàmm jikko yi donc ñu koy wax ne ko fii réew valeur la réew diina la donc képp koo xam ne ñëw nga fi pour déstabiliser li nga xamante ni moom mooy valeur yi wala diine yi amul noo ko mën a tollee wala doole boo mënta yor ba duñu dal sa kaw donc dañuy wax ne yow da ngay promouvoir góor jigéen ndax li tax ñu la koy wax da nga def lu nduroog li góor jigéen yi meloo kon da ngay promouvoir góor jigéen ndax góor jigéen nga wala doo góor jigéen loolu ñun leerul ñu mais da ngay promouvoir góor jigéen te saay bu ñu ko gisee ci yow dinañ la wax ne da ngay promouvoir góor jigéen donc nga ne yow doo lekk xaalis góor jigéen loolu boo ko waxee da ngay wax lu la neex ndax si nga dëkk waaw ñoo ngi ziar ñëpp du nuyu ñëpp di wax ne vraiment tey suñu xol dafa tàng allez merci beaucoup.